Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu nee na ma wël yu la woon woo xam ne lépp lu mas a ñaan ci alxuraan day mel ni bal muy ñaan nag ma ñaan ndax ci alxuraan ku ñëw mu ñaanal la waaye doon laaj ndolleen mooy doon laaj weesal da la ñaanal rek bàyyi la nga dem ndax léegi nee na bi mu wàccee ab liggéey ba denc ko ba sëñ Tuubaa feeñ ba nga xam ne yàgg na lool Cheikh Issa ñëw nuyu sëñ Tuubaa ndax wël yu gàmmi na moom Cheikh Issa daal ne ko Mbàkke man sama wëliru góor dama ko gis ci jotaay boo xam ne ci bis penc àjjana jëm nekk bëgg naa ji bu gën a naat sëñ bi tibb suuf ni ko sàkk ak suuf si mu def ko ci morso perkal ci li ma sëñ Bara wax laay dégg mu ñaan ni ko boo àggee nga sotti ko isaare ko ci rëwlu ko nee na ba mu ñëwee def ko ba mu ñëw mun ko gisaa jëmm jooju di mësta tooñ boromam mësta tooñ moromam waaye da doon ñaan na ci alxuraan te du laaj ndolleen rafetleel gi ma rafetleel alxuraan la ko suñu borom doon loolu moo tax ma jox la lii ma la jox mujj na suñu wàccee ñeenti junni juróomi junni lay wàccaat ndax lu ko nit jox ba ñaanee mu jox ko am bis mu ni ma saar nangam dee ko wax ñetti yoon ci lu ko ci bopp xalima yi soo ko defee sama am Cheikh nee na day mel ni bal sëñ Bara wëli yu